kilifa moomu moo xam kilifa diine la moo xam kilifa àddina la moo xam borom kër la boo ko kullu mas'uulun rek raa'in an ra'iyyatihi kullu raa'in mas'uulun an ra'iyyatihi maanaam ma jox la ci exemple mas naa ko fee nette mooy dama leen damay nafar mooy li weesu woon lañ bëgg indi ba ñëpp xel yi del si rek boo liggéey nañ continuer bind bi ndax dañoo bëroon lu mat ay at Seydina Omar ba nga xamee ne léegi toxoon bu guddi mu ñëw fekk ndaw si nga xam ne daa néewoon doole léegi doom yi xiif amul lu mu leen jox mu tàngal ndox bañ nelaw Seydina Omar yi ñëw ba fekk ko fa gone yi di nelaw mu ngi ci lekk ay tàkk mu ne ko lii du ci nekk mu ne ko ndox mu ne ko ndax la mu ne ko xale yi dañoo xiif te amul lu mu leen jox mu ne ko taxat mu ne ko takat président Omar moo ñu seetaan nii moo suñu président waa mi ñuy seetaan de Omar na ko déet moom lu mu war a xam ne ko président xamul yëgul lii mu ne ko da ko war a yëg ayata walla amrana wa yafalu anna mu dangaa bëgg rek moom mu doon suñu président ba te xamul liñ nekke du yoon kilifa diine ku ne dangaa war a xam li njaboot gi nekke femme gi ilsaami la obligatoire la kenn du lay ëllëg nga ne xaw ma ko de loolu lay président bu nekk amoo lay ëllëg nga gis man mii amoo lu ma lekk amoo lu ma dund wala ma xiir ëllëg ñu laaj la ko nga naan yëguma ko woon président da ko war a yëg ndax dañ ne dafa am ay place yu mu jaar président am na premier ministre am na ministre de l'intérieur am na gouverneur am na préfet am na sous-préfet am na chef du village ak maire nag ku nekk def li war a def kon képp ku am problème président da ko war a yëg bu ko yëgul nag moom lañ koy la ëllëg moo tax ndaw dana ba ko Omar ne ko Omar yëgul lii mu ne ko tax da ko war a yëg ndax ay tawalla amrana ndax dafa ñëw dool suñu président waaye falu an naa te xamul li nekke da ko war a xam di da ko war a xam force maa ngi leen a xamal ne képp ku nekk lañ ña nga jaboote nga naan xaw ma yow ma xiyaama loolu la ci génne loolu la ci génne de déedéet kon nañ ko bàyyi xel muy kilifa diine gi muy président bi muy képp ku njaboot rek sa njaboot googu yow yaa ko war a responsable da nga leen war a sàmm di xam te lañ nekk mu ne wal musaawaat nit ñi tam dañoo war a yem ka asnaani mus maa Salmaan al-Farisi Seydina Omar dafa ne ci jumaa ji du xutba daa ne ismahu wa atihu Salmaan jóg na ko lam nasma wallahi la nasma Seydina Omar ne teg daa ko li ma laa tasma yaa Aba Abdallah mu ne ko lu tax doo déglu mu ne ko lan ne ko yow da ngaa yaakaar da ngay mooy toog suñ kaw mais ni yow doon président tax nga jàpp ne yaa lu gën mu ne ko ci la mel mu ne ko yaa ngi di sol ñaari mbubb te ñu ngi ne mënuñu am menn mbubb ñii amuñu mbubb ñii menn mbubb lañu am yow nga yow sol ñaari mbubb ndax doon président rek Seydina Omar ne teg daa ne ana Abdullah ibn Omar mu ne ko maa ngi nii mu ne ko mbubb mi mu mee sol ci kaw kooku moom mu ne ko huwa lii yaa amiral mu'minin mu ne ko maa ko moom mu daal ne Salmaan mu ne ko bul yàkkamti mu ne ko déet damaa amuñ bu moo xam ne dafa tilim te ràpp maa ko fóote sama mu fóot ko ba pare ajuma jot te wowut ma ñëw ci Abdullah ibn Omar ne ko abana mbubb ne ko mbubb yi moo ko man moom ma ko mu ne ko waa kon ne léegi waxal ba waxee dañ la déglu loolu mooy démocratie waaye fii ne bu président doon wax dong wala kii nga wax ñu wax ërtël la li tax mu wax ci kaw bu président di wax président mooy la loo xam ne boo ko doon tey boo liggéey doo ko doon nag mbubb la mu ñu sol ko suñu rek te loolu day loo xam ne ni day jikko dafa loo xam nit ki dafa war a am wala fa bu ne wala xayaa xool leen mbokk yi kersa ni mu néewee léegi lu la neex wax lu la neex def te du mujj fenn lépp loo xamul wax loo mënul def loo moomul jël te du mujj fenn waloo fa bil ahdi nag ak nag maanaam léegi di sàmm say kàddu sàmm sa kàddu moo jafe boo déggee coow ñu naan troisième mandat mooy la maa waxoon waxkat waaye ku wax ku ne la nga waxoon boo ko dëggalee rek jàmm ne bay kon nit ki def waaw foo bi la xam bi inna la ahda kaana mas'uula nit ki dafa war a sàmm kàddoom ak góor day sàmm kàddoom moo tax dañoo wax ni maanaam léegi jikko yi rafet dañ ne jikko yi rafet da maanaam da nga koy tënk ci ñett ci fukki yi waaw fukk la mu ne alaamat usul xubs xasru xisaani qillatul xilaaf
néew ak wuute waaye koo xamee ne fu nit ñi jaar nga jaar fa ca des lu nit ñi wax nga wax la ca des rek ngir bëgg werante rek loolu as góor du ko def baaxul waxudul insaaf mooy la ñu waxoon fële ca àddulu ba rek moo ñëwaat fii nit daa war di maandu te rafetal ak maandoom lépp lu mu xamul bu mu ko wax lu mënul bu mu ko def lu moomul la ca maandu bu amee rek jàmm ni béy mun nga wa tarku talabil asaraati am na ñoo xam lu ñu bu ñu xëy soo nga lu ñuy defa topp grand place yi rek ngir di xool ayib bi ku juum rek bañ siiwal la waaw ak di topp rek ngir rek lépp loo xam ne jàpp nga ne li ñor daal mooy loo xam ci nit lu ñaaw ba ñu ci gars saa gars yi dégg ngeen nanga ma sa waay dégg ngeen li ko dara rek saa waay dégg ngeen li ko dara nanga ma rek nga yow loolu dong ma si yitte loolu ba tey borom ci ko jox di ko def boo tax siine maa yëpp du mu ne sa yaat lépp loo xamee lu ñaaw la yow da nga koy rafetal loolu laa sabitu moo zanna al muminuuna wal muminaat bi anfusihim xayra wa qaalu haazaa ifkum mubiin boo diggee sa mbokkum jullit ñu wax ko wax ju ñaaw yow dàqal loolu neen loolu amul boo demee ba nga xam ne am na nga leen teyu ko waaw neen amul boo demee ba wóor dafa am ko ne loolu teyu ko de njuumte la ci moom waaye loolu xawma ko ci moom waaye koo xam ne lu ñu wax nga ne attan na koo def de mooma de fekkee mu ko daal wóor ni moo ko def di seet loo xam ne xamoo ci dara seede du suur te dafa am benn waay boo xam ne ndeysaan seede neen lu dul ne dafa garaaw dafa am benn waay boo xam ne dafa génn ci kaso bi dañ ko dafa am juróom-ñaar fukki at dafa am fanweeri at ñu dañ ko ci kaso ñeent fukki at muy juróom-ñaar fukki at Égypte mu génn di dox ba mu yàgg fekk mbooloo mu leen mbooloo yi mooy dee leen moytu seede du suur seede neen ñu naa mooy leen man mii day yàlla xam na ne du tëj nañ ma ko si ñeent fukki at te nit moo seede ci ma lu dëgg rek ñu tëj ma ci ñeent fukki at te ñu jàpp nañu du dara te lu mat a bàyyi xel la wante maasul maasira mooy nit ki bu fekkee foo toll yow bu defee dara sax yow jàpp ni tey ku mooy li ma leen waxoon xoolal fii ne boo demoon ci tubaab yi surtout mel ni Italie da ngay gis tubaab boo xee maanaam yaa koy gaañ yow yaa koy gaañ de mooy la uskuusa mu ne baal ma te yow yaa ko gaañ au lieu que nga di ko wax baal ma moom moo naa la baal ma xam nga loolu lu am solo la waxti maalul aza ak nag di yanu coono yi deneen yan ñuy wan coono yi nañ ko yanu waxti maalul aza dañoo war di yanu maanaam léegi nit ki bu la toonee nga mën koo baal mu ne loolu ba tey ci la bokk waru jox bil malaamat ala nafsi lu am lu ne yow yeddal sa bakkan neel sama bakkan moo sikk waaye waa ji sikku wa tafarrud bi uyubi nafsi duna uyubi xayrihi nit ki tam da ngaa war waxtu wu nekk nga naan sa làmmiñ noppil ndaxte kat yow bu fekkee da ngaa bëgg a wax ayib bi diw mii yaa ko ayib fop kon na nga noppi wala boog léegi sa bët dina jàkk ci sa awra luñ lay nëbb nga ne ko gëmmal ndax kat yow am ngay awra te wali naasi ayunu laka awratun wali naasi alsunu loolu day loo xam ne ni dafa bokk ci makarimul axlaq mu ne bokk na ci ba tey wa talaaxatul wàcci li saxiir wal kabir maanaam basaasatul wàcci mooy nga mel ni Sëñ Muntaxa radiyallaahu anhu nga xam ne foo ko séene rek xar karam ba ngay jëkk seen muy belli muy maanaam jàmm-jam ne woon nga ba tax na yow sax doo ko bëgg a jóge ca reeja karam gu belli gi jàmm ja yéene la jàmm dina wax du la neex du wax kenn ko naqari xanaa ndax ko xotti or bi boromam kooku du la masaayoo waaye lu dul loolu moom kenn du xam meram ku ñëw ko lu rafet rek loolu lay wax li yàlla ne wa quulu linnaas husnan moom loolu dong la xam lu rafet rek lay wax kon bokk julli di nañ bàyyi xel ni lii mooy li nga xam ne bokk na ci makaarimul axlaaq te ñun ñëpp dañ ko war a jikkowoo nañ ko jikkowoo te ñu xam ni maanaam léegi ñi nga xam ne ñooy jiite nañ bàyyi xel ni ren jii réew mi métti na de nawet bariwul de daa nawet de moo xam ne ngaa dem Kajoor wala Njàmbur ba Bawol gii yooyu yëpp day néew na ku ca am gerte wala nga am ñebbe ñi ci am ko si néew dugub dañ am te dañ am doyu leen kon nag yow état nee na wóor ni ñooñu seen dund
yow lañ koy laaj yowmal xiyaamati yow lañ koy laaj de yow yéen bu ñu xiifee wala ñu mar wala jànguñu wala fajuwuñu wala ñu tooñ leen ba noppi mënuñoo fayu loolu lépp yowmal xiyaamati yow état lañ koy laaj te ñu leen wax li am kilifa itam di leen wax li am ndax pëccaxoo gi ëpp na diggante mu mel ni politiciens yi donc ñoo moom réew mi diggante parti opposition ak pouvoir ñoom ñe dafa mel ni ñoo moom réew mi ñoom lu au lieu que ndaxte dañoo war a xam ni pouvoir daa war a liggéey opposition daa war a féetewoo wax waaye yow mi nga xam ne daa war a liggéey rek boo dem fekk kii wax yàq nga léegi nag pouvoir mu daa bëgg moom it ànd fekk opposition ci wax te déedéet ñii ñoom ci wax lañ toll lii baaxul bu ma toogee dinaa def nangam ak nangam foofu lañ toll waaye yow li nga toog fi nga toll mooy yow di def rek waaye nag fasier lu wax nga tontu ko da ngay mujj yow li nga doon def kii bay ak kii waxtaan kay mënuñu ànd waaye waxtu boo xamee ne wax naa nga sëpp sëpp ëllëgee tontu ma sama mbay du yàgg de kon niñ leen wax ñu yërëm baykat yi ren jii nawet sonn nawet bëriwul coono yi bari metti na njëg yi seer na boole ko léegi day prix gerte bi ku ne xam ne jaaduwul ku maanaam boo xooloon ci ñi mbooloo mi bay fii am na ñoo xamee ni lu gàtt gàtt seen kilo gerte ñu ko jëndee juróom-ñetti fukk ñeen ñu téeméer ñaar téeméer am na loolu jënd ñaar téeméer ñaar fukk nga jëlee ko benn kilo gerte état toog ci kilimam woowul baykat bi jéemu caa xam dara daa jeg-jege fii si biiram ne ko juróom fukk juróom ngay jaayee xool leen loolu mbokk jullit yi xool leen yooyu maanaam loolu nag mooy dictateur dëgg la mooy dictateur nit ki xanaa boo ko ne bëgg a fixer dara waaye da nga ci waxtaan ak moom waaye na man yow moom bu ñuy jaay danaa la nangam laa la jaay buy jënd ne nangam laa jëndee sëñ bi xoolaat leen loolu te ñu war a wax noppi ci ñu war a wax nañ ci wax état bi ne na am yërmande ci jaami yàlla yi na am yërmande ci jaami yàlla yi te xam ni kat irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa faawu rek ñu yërëm mbindee fi suuf yàlla mën leen yërëm waaye rek ku man sa morom duma rek su mi loolu jaaduwul kon nañu wax ak état muy yërëm jaamam bi te xam ne état faaw dafa am ñoo xamee ne moom lañ ko laaj yomal xiyaama ku xiif moom lañ koy laaj ku amul sécurité moom lañ koy laaj ku jàngul moom lañ koy laaj ku feebar fajul moom lañ koy laaj koo xamee dañ laa tooñ ba noppi amul ko attiwuñu ci dëgg moom lañ koy laaj te yooyu yëpp dama mat a bàyyi xel te xam ni yii ñaanuñu ko suñu droit la yoo xamee ni dañu ko war a jox moom laa wax su préfet barki dama ne ko xaw ma ñent waa ñun pop di ñun boo gisee ñuy sañ a wax ca kaw dañuy def la ñu war a def maa too su préfet ma ne ko ñun dañuy fay impôt 200%. ma ne ko bu leen neexee duggal ci trésor nga laaj ko ñun dañuy fay impôt duñ manqué le benn dërëm kon nag bu ñu dee def suñu droit suñu droit suñu def suñu devoir faaw ñu kaas suñu droit ma ne ko moo tax ñun bu ñuy wax li ñuy wax lu wér lay doon te dañ ko sañ a wax ma ne ko nu ngeen di jox suñu àq jox leen suñu àq ndax ñun ñu ngi def li ñu war a def nu ngeen di jox suñu àq kon mbokk jullit yi lii bokk na ci nga xamee ne lu gàtt war nañ ko war a laabiré ndax ginnaaw dañoo gëj a waxtaan faaw ñu wax ko li nga xamee ne moom laa waxoon ne leen maanaam yonent bi dafa doon ixfir lii fay noom laa yàlla moon ixfir law sëñ Tuubaa tam loolu la waxoon maanaam bu ñu fàtte lu fa innahum wa in hasako yaa ahad li ghaflatin lam yusriku bika ahad ma nga nekk seen avocat wa innahum abdaanum laa taqdiru ala balaayika li doo fin yasaru kon maanaam day wañu ko doon seen avocat ma daan foofu dafa am benn waay boo xamee ni dafa ameel benn taalibe boo xam ne dafa ameel meneen mbokk bi fay ko mu ne wax dëgg yàlla ba ñu ma laa fay waaye damaa yorul de waa ji fay ko mujj mu waa ji yóbbu ko plainte ko ñu yóbbu ko tribunal war leen a àtte léegi nag yàlla ko ne président tribunal mag xam nga ko rek bokk ci geneen wàll gi ci des léegi bañ leen wooyee ñu taxaw ñu woo ki nga xam ne moom lañ kalaame mu ñëw taxaw ci baar bi ñu woo ki nga xam ne moo kalaame mu ñëw taxaw ci baar bi léegi ki nga xam ne dañ koo kalaame ki kalaame ñëw taxaw moo ko ànd ko avocat ki kalaame muy taalibe bi ñëw taxaw moom doom ñu ne ko yow yaay diw mu ne waaw ñu taxaw ñu ne ko am nga avocat ndax ñu ne ci gis am nga avocat mu ne waaw ko avocat bi ñëw taxaw moom mu def nii ñu ne ko yow am nga avocat mu ne waaw
ñu ne kuy sa avocat mu ne si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul président ba saay saay la mu daal di ree ne ko waaw kon léegi sa avocat ne ko na jóg wax ñëpp di teg mu ne ko sa avocat na jóg wax du da nga ne am avocat si Ahmadou Bamba mooy sa avocat na jóg wax sëñ Touba nu mu def yebal benn milliardaire koo xam ne ni sëñ Touba jaar na ko lu nekk ci biir mbooloo mi moo ne bërit jóg daal di génne poosam ab yor segam ma ngay bind naan boobu avocat du wax day jëf boobu avocat du wax day jëf boobu avocat du wax day jëf boobu avocat du wax ba jëf baa ngi ci procureur bi ba mu demee daal signé na ko am fayul waaye ne ko du ma ko laal mu ne ko jël sa xaalis mu ne ko du ma ko laal mu ne ko jël sa xaalis mu ne ko du ma ko laal mu ne baal naa ko mu ne ko baal naa ko baal naa ko baal naa ko procureur daal c'est pas possible c'est pas possible daal di wax daanu moom itam daal bëri muy ma procureur bépp maanaam tribunal bépp jaxasoo ñëpp di yuuxu kooku mooy Xaadimu Rasuul kooku ku ko am doo ko foyee nañ leen fa séer xam ne lu wér lañ jàpp waaye nag nañ fa séer roy ci moom nañ fa séer roy ci moom mbokk jullit yi nañ jël makaarimul axlaaq mbokk jullit yi tooñ gi bari na jëw gi bari na yàq gi bari na waaye li ñaan mooy kii jëlee ci ñun ka nga dendal jox ko loxo ne ko baal ma ak sama borom yàlla na yàlla boole jéggal ba diwén ak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf Mbacke